deuxième guerre mondiale muy ñaareelu xareb àdduna dañuy mën a wax ni mu ngi tàmbali 1er septembre 1939 jeex 2 septembre 1945 xare bi nag diire na juróom-benni at yu tegal benn bis. champ de bataille yi wala ñu ni fii front yi doon amee mooy warab yi te muy Europe ak océan Pacifique océan Atlantique Asie du Sud-Est Chine mer Méditerranée Moyen-Orient Afrique ak Amérique du Nord ba ci Amérique du Sud. kon dañuy mën a wax ni xare bi dajoon na àdduna wërngal këpp. jàmmaarlo bi nag mu ngi doxoon ci diggante ñaar ñuy tuddee les alliés ak ñu ñuy tuddee l'Axe. les alliés mooy ñi nga xam ne dañoo lëkkatoo woon te mooy URSS ak les États-Unis d'Amérique Royaume-Uni Chine France Pologne Australie Canada Nouvelle-Zélande Afrique du Sud Grande-Bretagne aw Grande-Bretagne Tchécoslovaquie Norvège Pays-Bas Belgique Luxembourg Grèce Yougoslavie Éthiopie Philippines et consorts. bu dee nag ñi ñu tudde axe bi ki nekkoon ca bopp ba mooy Allemagne Japon Italie Roumanie Hongrie Croatie Slovaquie Bulgarie Thaïlande Finlande et consorts. ci xare bi nag bu ñu déggee waa Russie di wax naan bul woon ñoom ci deuxième guerre mondiale lii moo tax ndax ñoom ñu ëpp lu ñu ñàkk ci guerre bi ci ay militaire waaye ñu ëpp itam lu ñu joxe ci guerre bi ci militaire ak ci wàllu armement ba ci wàllu finance nga xam ni daal ñoom ñoo monopoliser woon guerre bi te itam ba nga xamee ni Allemagne muy kii di Hitler mu ngi raafal rek tugal di dem ba raafal France mi nga xam ni ñoo nuy jaay ruyu làmmeñ tey jii ñaar dongalante mooy suñu maami Afrique yi woon ak Russie ma nga xam ni Allemagne jëloon na ca lu yaatoo yaatu waaye ñoom ñu résister ba jotaat seen suuf ba dëpp allemand maanaam ba dëpp Hitler. lii moo tax nga dégg Poutine naan la deuxième guerre mondiale ñoom alliance yi wala ñoom alliés yi bu ñu amee ndam grâce à Russie. force présence yi muy ñi nga xam ne ñoo teew woon xare bi bu dee Russie génne woon na luy toll ci 34 476 700 ci ay soldats. Amérique génne 16 353 639 waaye nag moom boo nu toppee ba ci njaxtal vidéo bi di nga xam ni daa bàyyi ba guerre bi jeex mu door ci dugg si daanaka mën nañu ne. waa Chine ñoom li tolloo 14 millions waa Grande-Bretagne 5 886 000 waa France 3 450 000 waa Pologne 2 900 waa Australie 2 500 waa Canada 800 000 Nouvelle-Zélande 730 000 Bulgarie 88 000 ba mu jeex Bulgarie 600 000 ba mu mat. bu ñu xoolee nag ci ñi nga xam ni ñooy axe bi Allemagne moo nekkoon ca bopp ba moom moo doon raafale Europe yoroon na ci ay soldats luy tolloog 18 200 Japon moo ca nekk wala moo ca topp ak 8 400 Italie 3 430 Roumanie 1 250 Hongrie 1 million Finlande 700 000 Bulgarie 450 000 Croatie 200 000 Slovaquie 50 000 kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo waroon a amal jàmmaarloo bi. ana naka la jàmmaarloo bi. La seconde guerre mondiale moom la ñuy woowee ba léegi deuxième guerre mondiale ci làkku français muy xareb àdduna bu ñaareel wala ñu ni ñaareelu xareb àdduna ci làkku wolof. mu nekkoon benn conflit boo xam ne daanaka mën nañu ni daa wër àdduna. bu dee noonu Afrique nag sunu yoon nekku ci woon waaye ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi di mbiifarkat yi tey ñu tubaab yi ba ñu sookee seenu xeex
dem ba néew ci doole dañoo xam ne ñun ñii ñu doon jaay doole rekk ñoo mën a duma tubaab ba tubaab di duma tubaab ñu ñëw jël si ñu comme ñoo nu ëppoon doole ngir ñu mën leen a dubaal que leen ëpp doole ndax ñoom ñoo yoroon ngànnaay yi chars de combat yi ak bomb yi nun nag ñoo yoroon fit wi njàmbaar gi ak dëgër gi ak bañ gi loolu moo ci dugal Afrique waaye Afrique yoonam ni xeex bi nag ginnaaw bi mu tàkkee 1er septembre 1939 jàpp 2 septembre 1945 di ak jàmmaarloo gu xew diggante les alliés muy ñi lëkkatoo woon te muy la Grande-Bretagne la France l'URSS ak les États-Unis la Chine ñii ñoo nekkoon ñi tuddee les alliés ñoom ñoo doon jàmmaarloog ñi ñu tuddee l'Axe te muy l'Allemagne muy nazi empire japonais ak empire italien kon ñoom ñi ñoo lëkkatoo woon ñu leen tuddee Axe mën nañu nag ni bokk na ci li sabab bi de guerre règlement yi nga xam ne dañu ko tëralan ginnaaw première guerre mondiale bi te nekkut loo xam ne ñi ñu tegoon ay daan ci seen kaw loolu neex na leen ci nangu gu ñu doon nangu seen ay suuf mbaa benn hégémonie boo xam ne ñi nga xam ñooy Axe bi duñu ko nangu waaye deuxième guerre mondiale bi itam dafa tombe ak ñàkk diggoo mu nekk ak dëngoo gu xew ci diggante woy politique ñi waaye itam mu jàll ba ci pas-pas muy conflit religieux waaye itam xëccoo gu ñu doon xëccoo suufi Afrique yi séddoo kii ni maa moom fii kii ni maa moom fii ci jamono jooju ci la seconde guerre italo-éthiopienne di tàkk ci atum 1935 waaye itam ci Espagne amoon benn guerre civile ci 18 juillet 1936 ci Chine itam sa Japon yi muy les japonais doon amal ay agression ca la dale 7 juillet 1937 ca Europe centrale itam Allemagne daa di annexé autoritairement l'Autriche ci boppam ci 11 mars 1938 ñuy wax mu daal cee teg territoire des Sudètes yi nga xam ne Tchécoslovaquie moo ko jëloon ci 21 octobre 1938 rax ca dolli ñii di waa Allemagne daal di éew Pologne ci 1er septembre 1939 mu nekk benn pacte ou pas lu dëpp ak benn pacte boo xam dañ ko conclure ak l'Union soviétique gi yëpp nag moo provoqué ca ba 3 septembre jotee 1939 fekk ne ña nga ca guerre ba jàmmarloo ba ak Royaume-Uni ca 11h waaye ci jàmmarloo ba ak France à 17h yeneen empire coloniaux yi daal di cay jokk ci noonu nag Allemagne dem nañu ba reeñ ba rafal séddoo wala ñu ni jël lu bare bari ci Europe ba jël lu bare bari ci URSS daal di ñaax rañaan bawoo ci camp bu allié yi daal di war a jàmmarloo nag kii di Hitler ci est Europe bi muy penku bu Europe bi moom nag moo ngi tàmbali wàllam ci 22 juin 1941 fas yéene jëm Allemagne ginnaaw bi nga xam ni les États-Unis nee nañu ñoom dañu neutre ci xare bi seen yoon nekku ci bi japonais yi amalee benn attaque ci Pearl Harbor ci 7 décembre 1941 ñoom it ca lañu daal di dugg ci xare bi am na nag ñenn ñi wax ci historien yi naan attaque boobu bi ko japonais yi amalee dafa rey ay américains yoo xam ni dañu doon war a déplacer bawoo foofa jëm feneen loolu moo tax américains yi dugg ci guerre bi am na itam ñu naan américains yi dañu woote woon ni dañu neutre ci guerre bi ginnaaw bi ñu waxee ni dañu neutre ci guerre bi ngir bañ guerre bi am nu mu demee ñu jaare ci daanu moo tax ñu bàyyi gaañi ñu xeex bi ñu demee nag ba xam ni doole ji am na fu mu féete te mooy bi nga xam ne Russie dugg si na wala ñu ne Union soviétique ba tàmbalee raafal allemand yi ndax demoon na ba nangu France ba seen président ba daw muy de Gaulle daw na buti ci Angleterre Hitler di bombarder Angleterre bombardement yu métti waaye fekkoon ni waa Angleterre dañoo defoon ay kaaw ci suuf si nga xam ne bu Hitler dee bombardé nit ñi dañuy dugg ci suuf su bombardé ba noppi nit ñi jógaat di dox seeni soxla loolu taxoon nag pour mu envahir ko day jafe rax ca dolli muy Angleterre dafa nekk ni ki île maanaam dafa nekk suuf soo xam ni ndox a ko wër loolu taxoon na kii di Hitler pour mu mën a dugg Angleterre ci ne mu yombe day jafe ndax
ay navire lay mën a jël te bu jëlee navire yi ngir war a attaquer ji force yu Angleterre yi dañuy wàcc navire yi wala ay avion de guerre te itam jamono jooju soo yéegee mën nañu la wàcce ak donte nag demewul woon ni mu demee tey. waaye ñu ni Amérique ginnaaw bi ñu xoolee gis ni guerre bi am na fu mu féete ñoom ñoo def boobu provocation ngir mën a dugg ci guerre bi ngir ëllëg bu ñuy séddoo àdduna bi ñoom ñu am ci seen wàll. waaye itam ñu amale foofu occasion mën a éliminer waale kii di Hitler ndax xamuñu Hitler ginnaaw bu noppee ci ñooñu ana fan la jëm te daa bari woon doole lool di rafar rek di dem. laata Amérique di dugg nag ci guerre bi mën nañu ne continent bu Amérique bokkagul woon ci guerre bi waaye bi les États-Unis duggee ci guerre bi la guerre bi mujjee faf daj àdduna maanaam mboolem ñeenti continent yi impliqué ci guerre bi. guerre bi nag jëkkiwul rek daal di jeexandoo fépp waaye front yi ak champ de bataille yi mën nañu ne da doon jeexe fee ci benn jamono niki bu ñu xoolee ci Europe 8 mai 1945 daanaka ñoom xeex bi jeex na fi ñoom waaye bu dee waa Union soviétique par exemple URSS 9 mai 1945 waaye bu ñu xoolee opération d'Asie-Pacifique yi maanaam li nga xam ne moo soxaleen wàllu Asie mën nañu ni 2 septembre 1945 la guerre bi jeex ci ñoom. ci noonu nag ci lañu xaajee Japon maanaam ci lañu tasaare empire du Japon ci lañu tase itam les 3 Reich maanaam doole ñi nga xam ni ñooy axe bi ci la daal di nërmeeloo. bu dee nag li nga xam ni moo juddoo ci deuxième guerre mondiale muy conséquences yi dañu mën a wax ni deuxième guerre mondiale mooy guerre bi nga xam ni àdduna mus ko xam ca ba ñu xamee àdduna ak léegi ci mboor. mooy guerre bi nga xam ni ci lañu mobiliser téeméeri millions ci ay combattants ak 61 nations maanaam juróom benn fukk ak benn ci ay pays. bu ñu xoolee itam champ de bataille yi fii front yi doon amee mën nañu ne baa li nga xam ne rek moom la guerre bi yàq mbaa li nga xam ne moom la guerre bi occupé woon àgg na ci 22 millions ci ay kilomètres carrés. li ci dee ci ay doomu aadama àgg ci 62 millions ci ay nit nga xam ne ñu ëpp ci ñoom ay civil lañu. guerre bi nag nekk loo xam ni jur na ay génocide ay mascarade jur na ay conflit waaye mu làmboo ci biiram ay crimes de guerre ay crimes contre l'humanité ay incrimination ñoo xam ni amee nañ ci ay gaañu-gaañu ñoo xam ni ñàkk nañu ci seen moomeel ñoo xam ni ñàkk nañu ci seen cër ak yeneen yoo xam ni mënee su ko lim. ginnaaw nag deuxième guerre mondiale bi nga xamee ni ñi ni tuddee les alliés am nañu ndam ci kaw ñii di l'axe bi ñu leen di tuddee ay superpuissance te mooy les États-Unis l'Union des républiques sociales et soviétiques wala bokk socialiste soviétique muy URSS dañu daal di séddoo àdduna bi ci boppam ndax foofu nag la concurrence bi tàmbalee juddoo ci diggante ñaari superpuissance yi ndax boo xoolee ku ci nekk ci ñoom ñaar am na noo taxaw woon ci guerre bi waaye ñii di waa Russie ñoom li ëpp ci guerre bi muy deuxième guerre mondiale bi ñoom ñoo ko financé militairement ak armement ñu ëppoon luñ ci dugal ci ay militaires waaye itam non seulement ñu ëpp luñ ci dugal ci ay militaires waaye ginnaaw bi nga xamee ni Hitler dàq na De Gaulle duma waa France ba De Gaulle daw nëbbutu ji foofee di Angleterre na bataille la ñu ñàkk waaye ñàkkuñu guerre noonu la Hitler def ba jël wala ba toog ci réew yu bare bari ci réewi tugal yi soppi turi mbedd ya soppi turi yu warab yu bare bari daal di koy tudde ay maamam wala boppam jël seen drapeau ya daal di fay wutal drapeau Allemagne bi loolu amee nag Russie ci boppam daal di jóg ngir jàmmaarloo ak kii di Hitler ginnaaw bi nga xamee ne Hitler itam jël na ay troupam dugal leen ci suufus Russie muy Europe de l'Est ñu tàmbalee jël àllu yaatu waaye bokk na ci li gën a paralyser kii di Hitler ci l'Est bi muy ci penku Europe muy ci URSS yaatuwaayu suuf si ndax suuf su rëy rëy lañu am ba noppi itam am nañu mbooloo am nañu ay xeexkat te itam yàgg nañoo taxaw léegi nag Amérique ginnaaw bi nga xamee ni nag gis na ni moom moo ngi neutre te bu ci neutram gi bu ñuy gañee guerre bi ñoom ñooy séddoowaat àdduna bi ànd def benn bloc te bu boobaa dañ ko ëpp doole loolu moo ko dugal ci guerre bi mu daal di ànd ak nag ñi am ngañaay li waaye ginnaaw bi loolu noppee doole yi ñii di
waa Russie xaw na wàññeeku ndax li ñu def ci guerre bi dafa bari moom nag foofu la profité daal di s'imposé wu ngir gën a fees tàmbale nag di wujji gu fees waaye ci noonu nag dañu tàmbali ñoom non seulement di séddoo réew yi benn continent ni ki nga xam ni noonu la France ak Italie ak Allemagne ak Royaume-Uni doon séddoo Afrique waaye ñoom àdduna bi lañu doon séddoo ku ci nekk am fooy jël nit ñi ñooy far ak yow ñi ñooy far ak yow waaye itam ñu séddoo Allemagne ci boppam def ko ñaari gaal Allemagne gu penku Allemagne gu sow ndegam nag ginnaaw bi nga xamee ni première guerre mondiale am na ci la ñu amaloon société des nations unies wala boog société des nations ñu gis ne li taxoon ñu def ko mooy fexe ba deuxième guerre mondiale du am waaye ñu gis ne moom société des nations terewul deuxième guerre mondiale am ñu daal di xam ne kon amatul njariñ ñu daal di koy far daal di koy wutale beneen muy l'organisation des nations unies muy ONU charte yi nag ñoo ngi ko xaatime woon ca San Francisco ci juin 1945 ginnaaw bi nga xamee ni deuxième guerre mondiale bi jeex na Allemagne dañu ko occupé ay at yu baree bari ndax ci atum 1945 dañ ko séparé def ko ñaari pàcc tuddee ko Allemagne de l'Ouest ak Allemagne de l'Est Allemagne de l'Est wala Allemagne de l'Ouest américains yi ñoo ko moomoon mën nañu ne moom moo ngi nekkoon Allemagne démocrate et libéral nga xam ni daal américains yi ñoo ko seqoon ak britanniques yi ak français yi waaye daanaka influence bi dëggantaan américains yi ñoo ko yoroon léegi nag beneen pàcc bii di Allemagne de l'Est régime communiste yi la ndax waa Union soviétique yi ñoo ko yoroon Allemagne wéy na noonu di subir ay jafe-jafe nga xam ni ñaar ñu bokk génn kër wala ñaar ñu bokk benn dëkk dañu leen a xàjjale kii nekk nii te ñoom ñaar duñu mën a tey gisante nga xam ni dañu amaloon benn miir jaarale ko ci digg capitale bu Allemagne muy Berlin ñu di ko tudde mur de Berlin nga xam ni ñii ñoo moom wàll gi ñii moom wàll gi ci des nga xam ni tey bu ñu demee ba fu kër nekk bu doon ab immeuble bi dañuy jaarale miir bi ci digg bi nga xam ni xaaju kër gi duñu mën a gisee ak xaaju kër gee mbaa boog lay am mooy boroom kër gi day jël njaboot gi féetale leen fee waaye itam ab dëkk boo xam ni wala ay dëkkandoo yoo xam ni ñoo daan amlante di demlante ak dikkalante dañu leen di séddale xaaj bii du mën a gisati xaaj bee du mën a gisati xaaj bii noonu la ñu leen def ba 1990 ginnaaw bi nga xamee ne nag lii lépp am na Allemagne ak Japon dañu leen a démilitariser waaye démocratiser leen loolu occidentaux yi ñoo ko amal ginnaaw loolu itam ñi nga xam ne ñoo nekkoon principaux dignitaires de la hiérarchie nazie jugé leen waaye ñu bare bari ci ñoom dañ leen a condamné ay crime contre l'humanité loolu mujjee nekk benn notion nouvelle maanaam moom crime contre l'humanité boo xam ni mu ngi juddoo ci crime yooyu ñi nga xam ni waa nazi dañu ko doon amal ngir crime de guerre yi ñu doon amal ci bi ñu leen di àtte ci benn procès international bu ñu doon amalee ci Nuremberg niki noonu itam yenn ci chef militaire japonais yi répondre nañ ci leur exécution ci tribunal international bu Tokyo waaye nag l'empereur ba te muy Hirohito ak yeneen ci criminel de guerre yi yu mel ni ki Shiro Ishii nekk benn ancien chef de l'unité 731 dañu leen a génne ci mboolem poursuite yi dañu leen a excepté ci mboolem poursuite ngir benn coopération bu ñu nama amal avec les États-Unis niki noonu itam ñu baree bari ci responsabilité yi maanaam responsabilité nazi yi dañoo am li ñu tuddee l'impunité ngir initiative américaine yi lu mel ni ki l'opération Paperclip waaye mënu ci lool sax waaye ginnaaw ba dañu leen a joxaat ay poste responsable américains yi nag seen rôle fii ginnaaw bi nga xamee ni ñenn ñi dañu wax ne waa Japon muy japonais yi ñoo dóor benn missile ci am mbooloo moo xam ne ay américains dañu fa bokk loolu tax américains yi doon fayu ñenn ñi naan américains yi ñoom ñoo doon def provocation ngir bëgg dugg ci xeex bi ginnaaw bi ñu xoolee situation bi ni mu demee waaye lu ci mën di am ginnaaw bi nga xamee ni lii am na ci la ñu gaawantu dugg foofee di Japon sànni leen ñaari bombe nucléaire ci seen ñaari dëkk yu mag benn bi di Hiroshima ak Nagasaki mën
mën nañu ni ñii di Japon ñoom ginnaaw bi leen tiis woowu dalee mujjee jooju ci lañu daal di pare ca guerre ba mënatuñu ca lu bari ndax ñaari dëkk yi ëppoon solo ci dëkk bam daanaka mën nañu ne raafal nañu leen yàqte nañu ko ci arme nucléaire foofu sax lañu tàmbalee di xam arme nucléaire ginnaaw bi nga xamee ni américains yi jëfandikoo nañu ko pour la première fois ci guerre waaye comme américains yi def nañ seeni njombe ba noppi xam nañu ni lii ñu def nii rëy na te mënatuñu ca dara te bëggunu ëllëg ak si biir leneen di leen ci fekk moo tax ñu fexe nañu ko arrangé fexe ba ñenn ci ñi nga xam ne ñoo defoon wala ñoom la ñu jàppe woon ni ñoom ay responsabilité lañ ci crime yi nga xam ne moo xew ñu fexe ba imputé leen crime yooyu wala boog ñu fexe ba seetal leen ci mboolem yooyu li crime ngir lii ëllëg ñu mën ko lijjantil seen bopp ngir nga gën a comprendre que ni ñii di américains yi dëgg musu leen ñor maanute musu leen ñor mbaax musu leen ñor waaye saa su nekk seen intérêt la ñuy wër ci lu mu mën a nekk suñu ko ca gisee ak lu mu leen mën a jaral lañu ko def waaye itam lépp lu ñëw ñoom dañuy teg seen ay pexe ak seen ay stratégie di xool naka la situation bi demee ñoom ba ñu ca mën ci bénéficier waaye dañuy taal ay xare di amal ay musiba ak ay indi ay jafe-jafe ngir di bëgg ñoom di ci mën di jaar di joggi di yéeg lii moo leen may daanaka ñu reñee ba àgg fi ñu àgg waaye ci jamono jooju itam ñii di Union soviétique ñoo ngi lëmbe ci dëkk bi itam wala ci àdduna bi ak seen doole waaye nag ñoom dañoo gënoon a maandu ñii di américains yi ci wàll yu bari ak donte nag doonoon jóg ñoom it di fexe di jot seen ay wàll ci suuf yi ba lu mel noonu moo waral sax ñu séddale ñaari Corée yi Corée du Nord ak Corée du Sud ci centre Europe itam muy Europe centrale Europe de l'Est te mooy li Union soviétique occupé woon dañu investi ci année 1944 jàpp 1945 par l'armée rouge ci noonu parti communiste yi locaux yi daal di jël pouvoir bi ci atum 1945 ba 1948 ci influence l'Union soviétique ba ñu demee ba ci mars 1946 Winston Churchill mi amoon taxawaayu garde Grèce am na ak déggoo ci séddoo l'Europe ci zone d'influence bi ci benn accord boo xam ne Moscou moo ko amaloon 9 octobre 1944 di déclarer ni benn rideau de fer lañu abattu à travers le continent waaye ci Grèce ànd ak absence bu soutien URSS ci communiste Grèce yi ñu ëpp ci résistance locale yi tax na benn guerre civile daal di tàkk foofa ba ci atum 1949 loolu tax Grèce daal di xaw nërmeelu ci camp communiste yi lu jiitu gouvernement monarchique bi di jël pouvoir bi ci ndimbalul Royaume-Uni ca Pologne ca Tchécoslovaquie ci Hongrie Roumanie Bulgarie Yougoslavie Albanie fa nga xam ni fa la communiste yi gën a yaatoo fa nga xam ni fa la communiste yi gën a néewe régime communiste yi dañoo mettre en place bloc de l'Est bi daal di tënku ci Europe foofu nag la guerre froide daal di tàmbalee yenn rek ci régime communiste yi ca Tito ak yenn ci Yougoslavie ñu aman benn assistance populaire rawati bu dee ci Serbie ci atum 1948 dañu am benn position indépendante vis-à-vis l'URSS bu dee itam République de Chine Chiang Kai-shek moom it li ko affaibliral maanaam li ko néewalan doole mooy xar yi nga xam ni moo doon xew wala boog xareb at yooyu te muy benn guerre civile chinoise bopp li ko dakkaloon mais mooy benn agression japonaise bu ñu amalaatoon ci atum 1946 ci atum 1949 nationaliste de Chiang Kai-shek dañu jaamarloo ak communiste yi waa Union soviétique daal leen di dooleel waa URSS Mao Zedong di proclamer le continent République populaire de Chine ci jamono ji nga xam ni Mao Zedong moo ngi proclamer République populaire de Chine Chiang Kai-shek moom dafa nekkan réfugié ca Taïwan waaye japonais yi daal di koy dellu siwaat bu dee ñi nga xam ne nag ñooy les États-Unis ñoom dañoo jëlaat benn initiative ci amal benn attitude bu positif
jëmale ci ñii di Allemagne ñu daal di imposer démocratie Allemagne de l'Ouest ak ñii di Japon waaye itam di amal benn contrôle ci seen l'état de l'éducation waaye itam à partir de 1945 ñu di leen dimbali ci wàllu économie maanaam ñuy amal benn aide économique ci benn reconstruction de l'Europe boo xam ne ñoo ngi ko tudde woon le plan Marshall. lii nag moo tax ñu mën a tabaxaat ci nu mu gën a gaawee économie occidentale boo xam ne ñoo ngi ko door ci atum 1950 waaye di éviter la population bi ci ñuy jiim di s'abandonner communisme wala ci néofascisme. waaye ci njeextalu deuxième guerre mondiale bi les États-Unis ak l'URSS dañu daal di nekk ñaari grande puissance yi gën a mag ci àdduna bi. les États-Unis daal di am première flotte de guerre la première flotte de commerce daal di am itam 75% ci stock d'or du monde. foofa nag les États-Unis daal di fexee def dollar mu nekk devise bi ñuy jëfandikoo ci àdduna bi. dollar as good as gold maanaam ci la ñuy wax naan le dollar est aussi sûr que l'or maanaam dañuy fexe ba wuutal dollar ci or. maanaam ngir nga gën a comprendre ci jamono ji nga xam ni xare bi moo ngi am dafa am seen benn njiitu réew bu ñuy tuddee monsieur Nixon ci jamono ji nga xamee ni gars ñoo ngi xeex ñoom dañu fexe ba liggéey ay armes yu bari ci deuxième guerre mondiale bi waaye nanguwuñu dugg ci xeex bi bàyyi ñuy xeex di xeex ba gaañu bari seen ay armes jeex. bi mu jeexee Amérique daan ni nangu na leen a jaay ay armes waaye bu leen dee jaay ay armes mu ngi koy garantie ci or maanaam dañu koy jox or moom mu jox leen arme. léegi nag ñi nga xam ne ñooy ñi doon soxla arme yooyu ni ko nag nangu nañu loolu waaye bu ñu demee ba guerre bi jeex dang ñuy delloo suñu or ñu delloo la xaalis ndax ci jamono jooju or bi mooy garantie xaalis bi. maanaam sa xaalis ngir mu am valeur li koy valoriser mooy li nga am ci or muy le stock d'or bi nga am. waaye ci jamono jooju Amérique jox leen ay armes ay bomb ñu xeex a xeex taal ba doyal dem ba néew doole Amérique ñëw fexe bu dugg ci guerre bi mbokki européen yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo ko joxoon seen or mu lebal leen ay armes mu nekk garantie gi ko gaañi ñëwee di ko laajaat or yi dañu leen déedéet duma leen ko mën a joxaat. ginnaaw bi ñu paree nag ñoom américains yi li ñu njëkk daal def mooy fexe ba seen devise bi jëmmi dollar ci boppam moo daal di nekk lu ñu wuutal ci barabu or jooju maanaam dooleel ko daal ci gàttal ci li nga xam ni or jooju nga xam ni moom la ko gaañi dénkoon. ndax booba itam gaañi ñimiwuñu ko ndax moo leen ëpp doole ñaareel bi mooy yor na lu bees loo xam ne ñoom xamaguñu ko te mooy arme nucléaire te gis nañu arme nucléaire bi li mu defagun muy njaaxum gi mu defagun. kon li ñu man mooy xanaa muñu rek te xam ni war nañu leen ba ñu jógee jox Amérique seen or di yaakaar mu delloo leen ko ëllëg moom mu lànk. léegi nag ci la ñu wax wala boog ci la ñu waxee ñoom américains yi nii dollar as good as gold maanaam dollar mooy méngoo wala sax moo gën a wóor or muy le dollar est aussi sûr que l'or. ginnaaw bu ñu noppee ci loolu nag li ñu def bu fekkee di nga topp sunu chaîne YouTube bi ñu tuddee Xalam TV di nga fa fekk vidéo boo demee ci playlist bi ana naka la américains yi def ngir yokk dollar bi doole mooy dañoo dem lëkkaloo ak naar yi ni leen léegi mën nañ leen a may ngeen di exploiter seen pétrole waaye dañoo bëgg saa boo leen ko dee jaay ki koy jënd comme que yéen yoru leen maanaam xaalis yi yemuñu ki koy jënd na ko jënde ci dollar. nga xam ni tey boo ñëwee ci naar yi au lieu nga indi leen ñoom seen xaalis bi ñu moom wala nga indi yow sa xaalis bi nga am da ngay ñëw indi dollar américain. loolu nag day mujjee xaalis boobu ni muy circuler daf ko yokk doole. ñaareel bi liñ ci mën a am ndax saa bu ñu bëggee jënd bu leen neexee ñu daane xaalis bi su keneen bëggee jënd ñu yokk xaalis bi. kon ci tactique yooyu la Amérique jaar ba àgg ci benn puissance bi. ginnaaw bi nga xamee ni nag guerre bi am na ci 16 millions américains yooyu nga xam ni
maanaam 16 millions soldats yooyu ci forces armées des États-Unis dañu xamle ni 407 000 yi ci ñoom dañu dee te ci 407 000 yi 292 yi ñoom ñu ngi dee ca champ de bataille ba. ñi nga xam ne nag ñooy Italie li leen guerre bi jural ci atum 1945 dañoo accusé ni défaite bi ñi ñuy tudde Axis yi ñooy sabab bi. ci la ñu amal benn référendum constitutionnel ci 1946 léegi mujjee soppi seen régime bi régime monarque wala bokk monarchique daal di koy def régime républicain. waaye nag ci seenu dal ñoom ñi di Italie may na leen ñu am yeneeni gouvernement. Italie ci la daal di mujjee nekk ku am doole maanaam nekk ku forte phénomène boobu ñu jaar ñu koy tuddee les 30 glorieuses wala foofu ñu jaar ñu tudde ko mujj ko def niki benn phénomène di ko tuddee les 30 glorieuses. constructeur automobile bi ñu tuddee Fiat daal di mujj nekk le symbole miracle ca Italie ca jamono yooyu ñu daal di génn daal di amal seen élection ca avril 1948 waaye ñu amal itam ay Jeux olympiques ca Rome en 1960. bi ñu demee itam ba ci atum 1955 amal nañu lu ñu tolloog 7000 automobiles ginnaaw bi ñu am tàmbali di amal ay scooter di fabriquer ay scooter ci diggante atum 1945 jàpp 1965 ñuy jaay ci luy tolloog 3,5 millions ca Italie. seen économie ci noonu mu tàmbali di yokku ba bi ñu demee ba 1945 ñu daal di adhéré wu ci l'organisation du traité d'Atlantique Nord muy OTAN. ba bi ñu demee ba ci atum 1955 ci lañu ko admis ci Nations Unies. bu dee ñi nga xam ne nag ñooy waa Russie ba léegi seen njiit lii woon di Staline nekkoon kenn ci jàmbaari xare bi waaye itam nekkoon ku mën a jëflante ak américains yi waaye nekkoon itam ku napp waa URSS amoon ak njiiteel amoon kàddu lool ci seen biir. amee na nga ñaari lu yaatu ci guerre bi mu joué rôle nag bu am solo ci benn Union soviétique yi waaye fexe itam ba yaatal URSS may ko doole fexe itam ba URSS nekk benn membre permanent ci conseil de sécurité. waaye itam ci ñoom Russie yi ñu évoqué ni buru woon ak xare bu rëy boobu ñu def ci est bi muy front bi nga xam ne moom lañ defoon ak ñii di axe bi kon làmbay ñaaw ndax seenu taxaw jonn ak jàmmarloog ñii di waa nazi moo may nation yi ñu survie. bi ñu demee ba ci atum 1939 jàpp 1940 yeneen wala ñeneen ñëw nañu daal di adhéré wu ci l'URSS. loolu daal di yokku seen superficie luy tolloo 475 000 km² dolleeku ci population bi daal di yokku ba ci 24 yokku luy tolloog 24 millions d'habitants. waaye itam ñoom it ñu ànd ak tar gu métti wala mu ànd ak taral gu métti ci yaatal lii di union bi. ci yaatal googu nga xam ni moom lañ doon yaatal nag seen ay territoire dem nañ ba weesu li ñu doon wax rideau de fer bi. li ñu tuddee système stalinien nekk lu progressif ñu di ko imposer diirub ay décennies ay empire yu mag dem ba ci Berlin Est ak la Corée du Nord. ci nii nag ci la l'URSS jeexale guerram bi nga xam ni mooy deuxième guerre mondiale bi nga xam ni mën nañu ni ndam li ñoom ñoo ko liggéey waaye ci biir mu ñàkk ci 25 millions ci ay doomu aadama waaye itam mu yàqule ci ay yàqu-yàqu yoo xam ni musu ko subir ci histoire am. ci atum 1945 benn commission officielle bu doon saytu di estimer yàqu-yàqu yi di xamle nu bu ñu nattee mboolem li yàqu day xaw a tolloog double investissement yi ñu amaloon ci ñaari premier plan quinquennaux yi ci ati 1930. waaye rax ca dolli ñuy tuumal Union soviétique benn retard technologique ci Amérique am gi ñu am arme nucléaire ñu monopoliser nucléaire bi waaye ñoom ñii di Union soviétique mujj nañu am arme nucléaire ci atum 1949. ñi nga xam ne nag ñooy Union soviétique dañuy wax ni seen njiit li di Staline ngir mu am arme nucléaire boobu dafa demoon seeti njiitul Amérique la di ko jaayu naa ko ñun dey
am nañu arme nucléaire ñu wax ni ci noonu ci la ko Staline ni ko moom loolu day dara mën nga xam ni sama techniciens yi mën nañu liggéey lu gën a garaaw loolu. waaye ci jamono ji nga xam ni moo ngi taxaw di waxanteeg moom moo ngi fexee xam ana ñan ñoo amaloon lu ni mel. ñuy wax ni ci la fexee ba xam ñooñu daal di fexe ba gër leen ñu xamal ko secret bi ginnaaw bi nga xamee ne américains yi amal nañ arme bi ñu tuddee Little Boy mu nekk benn arme nucléaire nekk bu mën a faatandoo juróom-benn fukki junni ci génnu pét ñoom ñu amal ci ginnaaw ba bi ñu tuddee Tsar Bomba mu mën a faatandoo luy tolloog 10 millions de personnes. bu nu nattee nag dégâts yi nga xam ni juddoo nañu ci deuxième guerre mondiale bi yépp dañu koy mën a gam-gamle niki nii 38 millions de civils rey nañu leen te ñi leen rey ñooy nazi yi ak seeni alliés ci lii Mbor di nettali. waaye ci Europe entre 8,8 jàpp 10,7 millions ci ay militaires soviétiques rey nañu leen. luy tolloo 5,3 millions ci ay militaires allemands faat nañu leen. 6 millions de polonais faat nañu leen te 6 millions yooyu 3 millions yi ay juifs lañu. yeneen 3 millions yi ñu wax ni ay catholiques lañu. 3 millions de juifs yi nag ci yeneen pays européens lañu. 2 millions de Tziganes rey nañu leen ay handicap ci biir ay worom ñaari tur ci biir naka noonu ñeneen. bu dee nag ñi nga xam ne ñooy Europe estimation wu li ñu perte dana àgg ci 17,817,000 militaires yoo xam ni dee nañu ci champ de bataille européen yi. yoo xam ni 10 millions yi 10,774,000 yi ñoo ngi féete woon ci alliés yi 7,103,000 yi bokkoon ci côté des forces de l'Axe. ñi ñu rey ci armée rouge bi nekk luy tolloog 53% ci totalité perte militaire yi nga xam ni moom la européens yi perte bu dee itam yi nga xam ni moom la Wehrmacht perte muy tolloog yi ñu perte ci Wehrmacht muy tolloog 31%. Royaume-Uni yi ñu fa perte muy toll 1,8% la ñu perte ca France di toll 1,4%. la ñu perte ca l'armée nord-américaine bi di toll ci 1,3%. li ñu perte ci Union soviétique yépp di représenter 88% ci totalité perte alliée yu européenne yi. Royaume-Uni 3%, France 2,3%, les États-Unis 2,2%. li nga xam ni rek moom la Allemagne perte moom it ak Union soviétique bu ñu leen boolee moo ngi représenter 84%. li nga xam ni nag mooy la totalité wala bokk la totale de toutes les pertes militaires subies en Europe mooy tolloog 84. les pertes militaires du conflit germano-russe rek moo ngi nekk 13,876,400 loolu di xaw a tolloog 78% ci totalité perte militaire yi nga xam ni mu am en Europe. bu dee ci Asie historiens yi di évaluer diggante 10 jàpp 30 millions ci nombre de morts yoo xam ni li ko cause exaction japonaise bi ci lool 2,7 millions yi luy tolloog 2,7 millions yooyu ci opération de la politique des trois tout dañ leen a mené dans le nord de la Chine par le général Yasuji Okamura. kon bu nu toppee li nga xam ni mooy li juddoo ci deuxième guerre mondiale bi ci ay dégâts ci ay musiba ci ay jafe-jafe bul xam nu mu toll. ci ginnaaw nag xare bi
ci la ñu amal organisation des Nations Unies ngir léegi troisième guerre mondiale dootu am. léegi nag organisation des Nations Unies ndem di nga nu topp ci sunu càllale gii di Mboor TV daañu la xamal ana naka lañu ko doon defee ak yeneen traité yi nga xam ne topp nañu ci ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoo ci am droit de veto. te bu ñu xoolee ñi ci am droit de veto mooy ñi nga xam ni ñoo nekkoon puissance yi ci jamono ji xare boobu di am. ndax africain yi mooy ñi ni tuddee ñi les tirailleurs sénégalais nga xam ni dañuy ñaawal seen ndam loolee ñu fa amoon di wax na tirer ailleurs yi muy ñi nga xam ne amuñu cible waaye dañuy dóor rek fu ñu xalaat wala nu mu leen neexee te ñooñu ñoo leen may ndam li ñu am. ndax bu kii di nazi wala kii di Hitler génnee France grâce à nit ñu ñooñu muy grâce à africain yi tey ñoom ñooñu la ñu doyadil kenn boolewu leen ci droit de veto yi. waaye sax waxuma ñooñu même ñi nga xam ne dañoo jox woon ay militaires bokk ci ñi organiser woon guerre bi. waaye dañu ni Amérique comme que moom ngand la woon France Angleterre Chine ak Russie ñoom juróom ñii comme que ñoo nekkoon jamono jooju ngand yi muy borom doole yi. kon ñoom ñooy nekk ñi amee droit de veto ñooy njiite lii di Nations Unies. leneen lu ñuy dogale ci àdduna bi. bu fekkente ni lu soxal organisation des Nations Unies bu kenn ci ñoom àndut kon mbir moomu kenn du ko mën a exécuter. lii nag kon mooy li nga xam ne mooy li tënkat àdduna bi ginnaaw deuxième guerre mondiale. dina la nettali guerre froide boo nu toppee sunu càllale gii. waaye itam li mu jur ak concurrence bi doxoon diggante Union soviétique ak ñii di les États-Unis. kon noo ngi lay jaajëfal yow mi ñu doon topp ci sunu càllale gii di Xalam TV di Mboor TV. waaye itam di Xamtu TV jaa ngeen jëf.